عاجلا بشي ما عمل دين حتى أكتب لي هنا يا كنا شف جواي توبا وحمني وكني أروى قلت جب لي سماس كنا أكسما وآجي وهو بيا مشارك ليه ماشي قوانا أجيب وسلي بسلي من حاصل دي محمد وفهل فما سؤال بيوان يا خماري نيجي شعري بو باحبا نيجي شعري بو باحبا وجلي سير خليل بطنو أنا بسم بامت دولي ليار وخمانا جانجل نين فكي لفاس ñoo jaxaso lolou dal ci gattal mooy waratu yu baye bu dem do xam xam mom
transformation matière kon légui mana légui ci bir monde bi mo am lu waxtan ak espace way so gëné monde bi amu tout temps amu tout espace da ci bu am solo way kon imam khassadi mom jep food lora bu dé ci dem mo mom taw mom sa da jaw wax ñu ci wop ya ba muy wax né france ba yi nga xamné dañu top lefum toa bi jëk ya gërëg jëk ya arsto sukurat ak talis ak ñoo neena ñoom ñoo ñoy ñoom bu ko xel ngeum ne monde bi ak yalla dañu marché mu le lool nak xale xale ko ñu imnosti agresto agresto ak farabi tay ko ñoom la wax lool la ñu wax rek mom dencia takfir nek lool mom manana legi ko kep ko xamantene ne wax na lool ab yefar nga kon nak ko ko nak lay ko mom mën ta wax lool te ben so souvenir bu ko lool lool ñu ko ci solo diga suñu kon ko ci tan kon laaj bobu xamna ko ci kon assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh papa wax bu yar sa ko ya mariki kifta wax bi ya o sunu ko daana defi ajil ajilan bil bishi mahmudin hatta ukibari ni ngay arkana sir joway li toba wa amini wa kini abawa ko tuti bi li sama skana ak sama radi wa biya musharikin yo wa rahmatullahi wa barakatuh ni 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 kar ci ilan ni
Seigne Abdou Bakary Imam,